بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه نياري لي فاصون رامبو بي موي نك رامبو بوي تي والو ادونا تي والو ادونا لولو نك ديس ناي دغان تي لو خامتاني نيت كي من نكو موم تاميت نينتي كونديسيون بي سي جيتو موي كي ني ساكو تي موم غير مو رامبو تي والو ci mbiru aduna dafa wara nek ku dundu mu nek ku présent mu nek ku am mën mën ci lool ci rambu bobu ñu bëgg ci mom waye tamit ñu fass tamit tuñu biru xol ni mom sabab la dong waye yalla mom moy motal mbiri rambu nak ba nga xamantene mom diñ ko téré saxul ci alquran saxul ci sunna moy nak rambo bi nga xamantene dañ koy sakku ci kenen kudul yalla dañ koy sakku ci kenen kudul yalla al-akhirah hukmuha atem ni lolou bokale bu bagla gannaaw lolou borom tere bi mune fa shafaatul manfiya rambo nak ba al-quran daq moy biñi sakku ci kenen kudul yalla ci mbir mo xamantene ken mënu ko kudul yalla lolou al-quran wax ni يا أيها الذين آمنوا أي نيغم أنفقوا مما رزقناكم نانين ديبانس تي لين ورسغل من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة بلا مولين دي ديكال بيس بو خامتاني موم جندك جاي أموفا خريت أموفا واي تاميت رامبو تاميت أموفا ييفيري كات يالا مون نيوم كات نيوي توغ كاتي kon mune ñu ba legi ni rambu ba l'islam sax ba sax ba wër moy rambu biñi sakku ci yalla rambu biñi sakku ci yalla ba taxna kay rambu yalla moko téralé rambu gogulé diñ ko ko téralé rek jox ko ndigal tanal ko tamit ku muy rambu wal mashfu'u lahu ki ñi rambu mom da war né ko xamantene yalla gëremoon gëremoon na waxam ak jëfëm gëremoon na waxam ak jëfëm ganna bu mu ci joxe digal mom la borom bi tabaaraku ta'ala wax ci ayeb gëna mag ci alquran ni man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi'izni ni kenn du rambu fa yalla ludul gannaaw bi ci yalla joxe digal